asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi nga xamante ni yéenay seetaan seen chaîne MDou TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziare bu baax a baax waaye di leen jox bu baax seen wàccuwaay di ñaan ci yéen ngeen di abonné en plus tamit ngeen di like li nga xamante ni moo di vidéo yi parce que damay seetlu à chaque fois ne vidéo bu ma di dugal pour mu am like moom problème la quoi mën ngeen ko seetaan mais doo leen like te boo leen like mooy tax vidéo bi mën a partagé wu ñu bari jot ci te loolu maanaam dafa am solo ci li nga xamante ni moo di ci vidéo yi ñu def bu fekkee ne tamit yéen a ngi ciy gis seen bopp laay wax bu fekkee ne gisoo leen ci seen bopp aussi mën ngeen ko wax ci commentaire yi su ko defee ñu gën ci liggéey comme ça mu mën a doon loo xamante ni yéen ñëpp da ngeen ci mën a gis seen bopp ngeen partagé ko comme niñ ko bëggee ñun waaw ba tax na maanaam tey nag ñu génn def benn vidéo bu xaw a ndaw rek indiwaale ci li nga xamante ni moo di li procureur teg ci table ji te lu ñu bari ci sénégalais yi doon ko xaar mu nekk mbir yoo xamante ni mbir yu am solo la parce que wax dëgg yàlla fii ku nekk ci ñun xam na ne maanaam 2019 métti woon na lool ci sénégalais yi mën nañu wax ne sax buru woon président Ousmane Sonko benn instant ni bu gëntoon woote benn manifestation ñu def ko xëy na ba tey dañuy confiné ñu toog suñu gàlle yi bu ko defee ñuy gën di dee rek mooy loolu malgré tout ça ak yi nga xamante ni maanaam amoon na fi mu nekkoon mbir yu doy waar mbir yoo xamante ni maanaam lu kenn mënul natable la maanaam tolloon na fa ay jamono pour nga génn dem ci benn région sax problème la woon parce que dañoo waxoon ne maanaam ku nekk maanaam waroo génn région bi nga xamante ni fa nga nekk booy dem ci région bi rek nga mën a yem quoi ba benn instant nii ñu ngi gis ñoo xam ne dañ leen di jàpp ci yoon bi di leen buntu xataal di leen teg ay mbir yu metti ay mbir yu méttee métti nga gis ñoo xamante ni maanaam bu 20h jotee ñu war a jël reer mooy loolu affaire yu bari yoo xamante ni maanaam mooy loolu quoi doo mën a comprendre waaw ba tax na tamit mu nekkoon ay affaire yoo xamante ni affaire yu doy war la ba tax na def naa ci benn vidéo boo xamante ni procureur yi am na ay révélation yoo xamante ni teg nañ ko ci loxo askan wi bu ko defee rek incha allah rabbi ñu dem ñu seetaan ko bu ko defee ngeen xam ne tamit man moom mooy loolu bi mooy sama Daniel kaddu maa ngi leen di jaajëfal nag bu baax a baax di leen wax ne bu leen fàttali aussi di abonné jaa ngeen jëf. xam ne réewum démocratie la te it dafa am ay charte yoo xam ne daf ko signé yi nga xam ne dafa tax dafa war a méngoog charte yooyu te bu loolu passé nag dañu nekk réew moo xam ne dañu bëgg toujours nekk état de droit maanaam réew moo xam ne ci yoon lay dox ci yoon lay tënku loolu. ñu dolli ci ne boo nekkee état de droit da ngay bëgg toujours di préserver li nga xam ne mooy koom-koomu réew mi alalu réew mi nga di ko saytu di ko protéger loolu moo tax kilifa yi suñu kilifa réew yi bi ñu demee ba diir ñu jàpp ne maanaam lépp loo xam ne pour xeex mbirum ger walla loo xam ne dafay salfaañe alalu réew mi pour ñu xeex ko xeex bu efficace dañuy jël benn branche boo xam ne nii dañu fay teg ay magistrats yoo xam ne seen spécialité seen liggéey moo nekk di xeex loolu di ko càmbar di ko topp ngir ñi koy def ñu mën leen a teg ci yoon alalu réew mi ñu mën koo delloosi ci gafaka réew mi loolu moo tax ñu voté la loi sur le pôle judiciaire financier pool boobu nag li ko tax a jóg wax naa ko léegi mooy topp képp kuy nasaxal alalu réew mi wala alalu jàmbur yi pour que ñu àtte la maanaam ñu saytu ko ñu àtte la teg la ci yoon bu fekkee yoon dafa la war a daan ñu daan la bu fekkee yoon dafa la war a setal ñu setal la loolu nag bi ko yoon tegee am na ay compétences yoo xam ne pôle judiciaire financier bi dafa am ñu bokkal ak yeneen naataangoo tribunaux yi nga xam ne ñoo fi nekk ak procureur yi nga xam ne ñoo fi nekk ñoom lañ fi fekk waaye am na itam ay pàcc yoo xam ne ci pôle judiciaire bi rek lañu ko féetale nga xam ne ñoom rek ñoom ñooy topp loolu moo tax bi ñu installé pôle bi depuis le 17 septembre 2024 enquête yu baree bari jot nañ ko ubbi am na ci yoo xam ne ñu ngi ko confié woon section de recherche yooyu yi nga xam ne ñoo ci des enquête yooyu dinañu ko boucler fii ak weeru avril bii di dee bu neexee yàlla am na ci bu ñu joxoon section de recherche Thiès boobu
fii ak suba dinañu ko boucler ndax fii mu ne nii am na ñoo xam ne ñu ngi leen téye ngir loolu. am na bu ñu joxoon section de recherche également bu Saint-Louis ñu ngi ci liggéey boobu mais yu bëri yu am solo joxoon nañ ko dikk ñoom def nañu liggéey bi li ci ëpp ba boucler ko jébbal ko procureur ba procureur en fait saisir juge d'instruction yi. loolu moo tax sax bi ñu jotee référé Cour des comptes bi ñu càmbar ko def ay lettre de saisine daal di saisir la division des investigations criminelles pour que enquête yi war ci loolu rapport Cour des comptes bi cette unité d'enquête là def ko. booba ak léegi maanaam bi ñu installé pôle bi ak léegi jàppagum nañ fi lu mat 200 nit ak juróom-benn fukk ak ñaar ñu indi leen présenté leen procureur ñu jébbal leen juge d'instruction wala ñu àtte leen. nit ñooñu ñu arrêté ñëpp nag ñu ngi leen arrêté ci lim bu mat 300 dossiers yoo xam ne manqué na juróom-ñett yoo xam ne depuis bi ñu installé pôle bi ba léegi pôle bi traité na dossier yooyu maanaam 200 dossiers ak juróom-ñeent fukk ak ñaar traité nañ ko bi ñu installé pôle bi ak léegi. 200 dossiers yooyu ak juróom-ñeent fukk ak ñaar mu ngi tëddee nii am na 100 ak ñeent fukk ak ñaar yoo xam ne mu ngi jóge ci unité d'enquête yi am na 100 ak ñaar fukk ak ñaar yoo xam ne ñu ngi jóge ci juge d'instruction tribunal de grande instance parce que dañu jàpp ne dossier yooyu dañ leen ko jox mais du seen compétence donc ñu yónnee ko pôle bi. am na 20 rapport scientifique yoo xam ne jot nañu ko am na 8 rapport OFNAC yoo xam ne it jot nañ ko yooyu yëpp li ci war yoon def na ko pôle judiciaire bi mu ngi ci yi ci ëpp jébbal nañ ko juge d'instruction yi ñu ngi def seen liggéey. dossier yooyu yëpp nga xam ne jot nañ ko nag te topp ko lii résultat yi lañu ci am ci juróom-ñaari weer yooyu am na juróom-ñeent fukk ak ñaari oto yoo xam ne saisir nañ ko am na fukki titre foncier yoo xam ne ñu ngi nekk diggante Rufisque Thiès ak Mbour yoo xam ne également saisir nañ ko. am na ñaari titre foncier yoo xam ne également ñu ngi ko inscrire provisoirement au nom de l'État maanaam tur yi mu nekkoon jëlee nañ ko ci inscrire ko ci turu État de façon provisoire. am na ay gaal ak ay moteur yoo xam ne saisir nañ ko yoo xam ne ci affaire immigration clandestine bi la ñu ko jàppe loolu mooy bien yi nga xam ne lu ñu jot a saisir la ci suñu liggéey. ci mbirum alal mi nga xam ne dugg na ci keesu État bi am na ñaari weer da jàkkaarloo woon naa ak RTS ma ne bi ñu installé pôle bi ak léegi am na 2 milliards ak genn wàll goo xam ne lii saisir nañ ko lii ay nit cautionné nañ ko ñu dugal ko ci keesu nguur gi. tey jii bi may wax ak yéen li nga xam ne saisir nañ ko ci alal wala nit ñi cautionné ko au niveau du pôle judiciaire financier mu ngi toll ci 15 milliards tey fi may wax ak yéen loolu nag ñu ngi ko def ci juróom-ñaari weer. li ma bëgg a wax rek pour ma terminer mooy maanaam xeex mbirum délinquance économique et financière luubal dafa nekk loo xam ne dafa laaj tuuti temps waaye dafa laaj itam ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk lool ñu am taxawaay bu mat sëkk ndax ñi nga xam ne ñoom la ñuy topp duñu kenn ñaar duñu ñaar ñu bari lañ te li ëpp ñoom ñëpp duñu nekk ci benn place
ndax léeg-léeg ki nga xam ne mu ngi jële fii alal ji ci réew mi fa mu koy denc fu sori réew mi lay doon maanaam nay nekk toujours à l'étranger li ci ëpp te ñooñu ñi koy def ak ñola ñeneen koy defal dafa doon ñoo xam ne seen xam-xam dafa màcc ci denc alal ju ñu luubal waaye nag loolu yëpp tax na ba élément yooyu nga xam ne xaalis yooyu dañ nga xam ne dañu koy luubal denc ko bitim réew lii mën a tax ñu jot ci mooy juge d'instruction yi il faut ñu liggéey ak juge d'instruction yi nga xam ne ñu ngi nekk ci bitim réew pour ñu jàppale leen ci liggéey bi maanaam pour mën a récupérer maanaam gis ba pare récupérer alal yi nga xam ne mu ngi nekk bitim réew ñooñ nag wax dëgg yàlla ay juge d'instruction yoo xam ne lañ ñu ngi nekk ci bitim réew ñooy def seen liggéey te ñun mënuñu leen a forcer donc loolu moo tax léeg-léeg it dina xaw a jël tuuti temps mais jafe-jafe yooyu ak nu mu mënti mel ak nu mu mën a toll li nga xam ne moo tax ñu teg ñu fi mooy ñi xeex maanaam saytu alalu réew mi sàmm ko ñoŋal ko dinañu ko def ak ni mu ware ak détermination bi nga xam ne moo ci war ak pas-pas bi nga xam ne moo ci war luñ ci mën a def it nag dinañu fexe lépp ñu teg ko ci yoon maanaam lépp luy àq ak yelleef nit ñi nga xam ne ñoom la ñuy topp dinañ leen koy respecter lépp luy àq ak yelleef différents acteurs yi nga xam ne ñu ngi intervenir ci procès yooyu aussi loolu dinañu leen ko fexe ñu respecter leen ko maa ngi leen di gërëm di leen sant merci beaucoup.